waaw suñu ndaje bi nag tey dafa am tuuti rumeur yoo xamante ni gisoon nañu benn kuréel goo xamante ni dañu bokk ci UNAPAS di teew di wax mbir moo xam ne xëy na amuñu si xam-xam wala bokk maîtriser ñu ko torop damay wax rek ni kuréel gi nga xam tey noo ŋànk C.A.P.S fii si Saint Louis amagul koo xamante ni tey toog nga si bureau Al.Xam gisaguñu Al.Xam te it toogaguñu ñëwaguñu fa Al.Xam yëkkati xaalis jël ko teg ci suñuy loxo te kuréel yi fi nekk nag di wax dañuy wax ci loo xam ne xamul na ko te seen président yi ñu si bare dem nañu ba toog ak Al.Xam waaye it am na lu ñu fa jëlee kon loolu tamit dañ koy leeral bu baax a baax. pourquoi nag nu def benn ndaje journée mondiale de la pêche fii si Saint-Louis Mansour Faye ñëw fa kër booy dugg da ngay nuyu borom kër ga kon nag Mansour Faye léegi moom loo ko bañ rek nangul ko ni mën naa daw Mansour Faye mooy kilifa fii si Ndar kon bu nu amee suñu ndaje dañu koy wax Mansour Faye wax bépp autorité boo xam ne yaa ngi fii si diwaanu Langue de Barbarie yëpp. deuxièmement mooy ponk yi ñu doon souligné foofu dafa nekk ponk yu am solo jëm ci wàllu pêche nu gis ni tey fii si Jatara ay gaal dañ fi daan nekk di fi napp tey gaal yi bu ñu tolloo ci 500 pirogues tey am na 8000 personnes yoo xam tey ñoo ngi dund ay jafe-jafe fii ci kaw ndax 500 pirogues yooyu daan doon dundal lu toll ci 8000 personnes yoo xam tey si gaal yooyu nañu yaakaaroon loolu nañ fa souligné kon ni plateforme bi nga xam te mooy exploitation gaz bi nga xam ne am na fii andi na ay jafe-jafe ci napp googu loolu nañ fa souligné. deuxièmement ba tamit mooy nga gis ñu souligné ci wàllu bël bi ay mbir yu am solo ñëw tamit ci licence de pêche bi maanaam pour suñu àq tamit ak suñu yelleef yi nga xamante ni ñu ngi ko si salfaañe ci biir licence yooyu nu mën a waa def si suñu kéemtalaay kattan ba mbir mi yëpp daal di tegu si yoon. ak amande yi nga xam ne tey noo ngi ko si doon teg yëpp tey ñu gis ñi si teewaayu Mansour Faye yooyu yëpp tey am na luñ si lu ñu wax ba état bu Mauritanie teggi na ko affaire pirogue yi nga xam ne tey souligné nañ ko foofu si toogaay bi avant fa kenn di jógee dégg nañ si lamine Mansour Faye mu wax ni fii ak semaine wala 2 semaines wala du fa sax yegg bépp gaal boo xam ne jàppoon nañ la sa matériel si njaago dinañ ko libéré mu dellu si ay borom. ñu dégg nag kii nga xam ne tey mooy Jibi Seck mu lancé benn message wax ni membres yi nga xam tey dañoo bokk ci C.A.P.S képp ku doon ñëw tey si invitation yooyu boo xam ne doon ko amal ci chambre de commerce yëkkati noonu tiset jox la yëkkati 20 000 francs jox la wala 25 000 ñu koy laaj nag moom Jibi Seck ni nga bu fekkee moom xam na ñooñu kenn mu def comme nii ñu def rek mu taxaw ni diw nañu jox 25 000 ak tiset ak loolu nga xamante tey mooy yi ñu ci wax yëpp ay waxi naan rek ndax tey nguur moom buy xam li lay foole rek jàpp naa ni du la neex te it mu ñoom tey mënuñu déserter C.A.P.S tey mënuñu ko déserter it bu subaa parce que dafa am yu nëbb woon yu bare te it dafa war a feeñ te feeñ si kanam rek nu ñu gën a dox ñu gis ni mbir yi mi ngi feeñ léegi nag nanu wax ñu doon bindu si 11000 yi ñu leen di laaj 11000 xaalis yu ak 12000 ak 7000 nanu wax xaalis yooyu fu mu dugg ak GIE yi nga xam ne kenn ku nekk yëkkati woon nañu 5 millions jox la pour nga financer ko tey ñi nga xam ne ñoo nga bokkal say kuréel xaalis yooyu tey France xa dem gisuñu si dara léegi nag xaalis yooyu ñoom xëy na combat boobu ñoom noonu am fi mu toll nii nanu wax ñooñu ñu laajoon seen ay xaalis yëkkati seen ay carte tey nu téyee que nanu xool wax ñoom nan la ñuy def ba jox leen xaalis boobu wala it nu delluwaat leen seen 12 millions yooyu ñu leen laajoon ak seen photocopie carte d'identité yi nga xamante ne tey nu ngi koy jël mooy voyage yi di dem ay dëkk di seet ay autorités yu nekk si dëkk bi nan wax ci loolu ba pare. xëy na gis nañu C.A.P.S day déranger fi mu toll lu tax day déranger dafa jóg pour maanaam daaneel kuréel yu bare ndax lan ñun kuréel gu fi wàcce rek yàlla def na du nañ si baaraam mos nañ ko ba xam ne li muy saf mooy lan ñun nag C.A.P.S dafa wàcc comme kuréel yëpp ñëw fi ñun maanaam Al.Xam ko du moom moo ñu convaincre ay projet Al.Xam si boppam mooy li nga xam ne moo ñu convaincre moom lañu yërnu dañu koy yër gis la fa ne xam la fa ne it moom mooy lan te yërnuñ ko it yàlla def na xam nañ li muy saf xam nañ tamit ni lii xëy na képp ku si nekk di wax rek da nga xamagul maam njëriñ li mais boo demee ba xam lu ñu xam ñun wala nga jëm ba découvrir di nga ñëw amaana te kenn du la ko wax. fii nu toll nii dafa am kuréel gu tax dëkk bi yëngu te dañuy defar mais yàqunu ñu gis ni bi C.A.P.S defee journée mondiale de la pêche le 21 Ndar woote bi nu wootee chambre de commerce dañu woo kilifa yi ndax dëkk boo dem am na kilifa te say kilifa bu nu ñëwee da nga leen di cëral bi loolu jàllee nu rëcit ko am doomu dëkk bi jóg di yàq xelu nit ñi ni C.A.P.S day yàq géej dafa am ay boto nangam wax ji bare nu am ñu def ay presse di wax nu bëgg wax ni doomu Ndar nan nu dégloo xel te bañ ñu dégloo xol ndax tey suñuy am intérêt ci gaal yi la ñu am intérêt ndax gaal yi la ñu moom
si tefes gi nu nekk si la ñuy jënd di jaay suñuy mag suñuy rak suñuy jarbaat suñuy doomu frère ñoo ciy dugg nu bëgg wax ni kuréel gi taxaw na naan ki UNAPAS lu waay yëkkati mu sëkk ka ngir lan laaj na fi 12000 laaj fi 16000 ni dañuy financé laaj photocopie carte d'identité ay 1000 personnes bi nu demee boobaak léegi mën na on a financé wuñu kenn or bii daaw état kees gu ne dugal na ci 5 millions nuy laaj kan la nu financé ak kun ko jox ñun am nañu fu nu teg suñu baaraam parce que Al.Xam ñu ngi koy liggéeyal te gisaguñ ko joxuñu dërëm ñooy dépensul suñu bopp di jox suñu bopp ñuy lekk di naan bu nu nax nit ñi nanu waxtaan rek te bañu xuloo ñoo bokk nanu ànd defar téeméer gaal yoo jël fukki ya mooy mbaal junne ba ay gaalu ndaw lanu amuñu licence de pêche ku dugg gopp nu jàpp la xaa ñooñu bokk nu Sénégal xaa ñooñu bokk nu Ndar am na ay bateau yu fi daan ñëw di dem Angola am ay doomu dëkk bi yu ko yoroon gérer bateau mu ne di nga jël 350 personnes 10 bateau boo ko jëlee multiplier ko ñaata personnes la milliers et quelques personnes kon tey bateau yooyu sunu neexee nu dem wuti partenaire mu indifaatu lu mat 20 bateau gaalu ndaw yu toog di dem gopp nu leen di jàpp nu dem am contrat Angola am ko Bissau am ko Conakry nu liggéey booy xeexal sa dëkk loolu ngay xeex mais mbaal yi di dem gaalu ndaw yu toog yii di yàqu ñii di toolaani ñii di fay seen matériel te léegi nanu xam ni jamono dafa dox nit ñi dañu yokku kër gu benn matériel amoon léegi 20 matériel ma nga fa 5 matériel ma nga fa ku ne di wutali sa bopp kon jën dana am foo xam ne buñ fa tolloo dana manqué kon lu ñu mën a taxawal ko ñun waa Ndar mën a booloo doon benn wax ka mooy nanu xool lii doxal sunu napp lii doxal sunu jéej lii jox sunu dëkk koom-koom defar sunu dëkk moo gën autorité nag ku sañoon booy woote mu ñëw taxaw sa wet ñun politique nu dañuy liggéey Mansour Faye doomu Ndar la dëkk mooy maire Ndar ba pare nekk ministre am nañu sañ-sañ woo ko te souligné na 500 millions yoo xam ne amaan la woon ci commission bi ay moolu mbaal lanu léegi nag état jël na ko en charge dina ko éliminer loolu dañ koy saluer dañuy kontaan trop parce que loolu la doomu Ndar soxla koo xam ne boo wootee mu wuyu si la loo wax mu jàllale ko état tey Mansour Faye mooy Macky Sall mooy Mansour Faye donte politique gu nu te politique gu nu ñun waa C.A.P.S la nu ñoo taxawal Ndar du Al.Xam du ko ànd ak Al.Xam ñoo def suñuy moyen ànd ak Al.Xam bëgg ko jàppale parce que nag dañu gis résultat Al.Xam mi ngi dimbali askanu mool di def ay pexe jënd na boto 60 et quelques millions xajul si ay mbokkam mu diigal ko si géej gi pour mu nekk parc jën yi di si dugg di nen mën a juddu nit ñi mën si jariñu jël ay ndaa yóbbu ko Joal Mbour ay 20000 ndaa sóob ko si géej gi yàlla dogal tombé nag moo waral ay gaaf ku gis nen ni nene ngi parce que bi mu ko soobee daaw ren ku ne gis nga sa bopp si diggante Joal ak Mbour si yarank gi ci liggéey bi nu souligné nu ni lu tax tey nag dañu bëgg a wax loolu mu defal waa Mbour ba nu gis seen bopp mu defal ko waa Dakar ba nu gis seen bopp ñun waa Ndar dañ taxaw jàppale ko pour mu ñëw indi résultat Ndar defal ko waa Ndar ay ndaa bu nu mënee am ay salañ nu def ko Ndar am jën bi di juddu di nen di jur Ndar di liggéey di si gis seen bopp gaalu wal di si gis boppam gaalu mbaal di si gis boppam asalaamaaleykum